asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokkum jullit bi man de am naa yaakaar ci yow yaakaar gu rëy nag à 98% bu fekkoon dañu laa wax benn affaire a ngi nii benn mbir a ngi nii bis bu jot def ko boo ko defee di nga am téeméeri junni wala boo amul téeméeri junni docteur dina la consulter gratuitement génnee ci yow téeméeri feebar yaakaar naa ne suñ la ko waxoon di nga sonn lool pour xam affaire bi lan la te di nga ko def incha allah loolu moom awma ci sikk sàkk à 98% yaakaar naa di nga ko def moom loo sonn ak loo xat-xat di nga ko def pour mën a am téeméeri junni wala docteur consulter gratuitement génnee ci yow feebar yaakaar naa ko de ah waaw léegi nag man dama am benn affaire boo xam ne xam naa ko te dama la ko bëgg a baaxee te nag yaakaar naa ni moo gën téeméeri junni moo gën lee ma la wax nii sànq dama la ko bëgg a baaxee nag ñu bokk jariñoo ko waay sëriñ bi maanaam li ma xam mooy lan te li ma xam fa ma ko jëlee daa wér ndax maa ngi ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam saxaaba bu ñuy wax Saad ibn Abi Waqaas moo ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam jox ñu ko ab xadis la boo xam ne muslim moo ko solo boo demee ci Sahih Muslim 2698e xadis di nga ko fekk foofu incha allahu taala lan la fa yonent bi wax Saadu nee na benn bis dañoo toog ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam yonent bi ni leen waaw ndax yéen kenn ci yéen daa mënta am junni tuyaaba bis bu jot ndax kenn ci yéen mënta am junni tuyaaba bis bu jot nee na saxaaba ya fa toogoon lépp daal di yéemu nag ku ne di xool sa morom maam yéemu nañ ci wax ji benn saxaaba ni ko waaw yonent bi yàlla bi junni tuyaaba nan la ko kenn ci ñun mën a amee bis bu jot te doo ci sonn doo ci dang-dangi loolu nu mën a nekkee waay yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko dangay sabbal sa borom téeméeri yoon bu ko defee yàlla dana la bindal junni tuyaaba sabbal sa borom téeméeri yoon mooy lan mooy dangay wax subhanallah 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 téeméeri yoon nga am junni tuyaaba wala lu ko nuru sax maanaam nga ne allahu akbar allahu akbar allahu akbar téeméeri yoon am nga junni tuyaaba wala nga ne alhamdulillah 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 téeméeri yoon am nga junni tuyaaba wala nga ne allahu akbar allahu akbar allahu akbar téeméeri yoon am nga junni tuyaaba yonent bi mu ni walla yàlla dina la baal junni bàkkaar ci sa bàkkaar yi allahu akbar ay yàlla suñ borom moo baax te lii moo yomb nag xoolal maximum 3 minutes yow nga lijjanti loolu maanaam xëy nga journée toog benn place wala nga taxaw benn place wala nga taal sa moto di xëy wala nga taal sa oto wala ngay dox di xëy noonu sax wala lu mën a xew nga jël 3 minutes nga wax subhanallah téeméeri yoon am nga junni tuyaaba déjà ci journée bi yow am nga junni tuyaaba mu dese la nag julli nga war a julli saraxe ya nga war a saraxe jàng alquran ya wax yu baax ya ngay wax ci dëkk bi dimbale ya ngay dimbale maanaam lu baax li nga war a defaat lépp def go ci dara yow te déjà am nga junni tuyaaba ay sëriñ bi xanaa nag doo sàggan bul sàggan de subhanallah téeméeri yoon dong nga am junni tuyaaba bu ko sàggane mukk sëriñ bi waaye nag ma leeral junni bàkkaar yële yàlla di jéggal loolu bàkkaar yu ndawaan yi nga jot a def la waaye yu mag yi bokkut ci ay ñoom jëw ay ñoom njaaloo ay ñoom wax lu dul dëgg mooy fen yooyu noonu kooku moom bokkut ci moom loolu moom tuub gu sell sa diggante ak sa borom moo la koy jéggal waaye bàkkaar yu ndawaan yi nag moom lii ma la wax donc mën na laa jéggal mboolem bàkkaar yu ndawaan yi te ci biir jullit ñi am na ñoo xam ne sax bàkkaar yu mag yi wattandiku nañ ko lool duñ ko def seen problème lépp mooy bàkkaar yu ndaw yi kon nañ góorgóorlu ci lii sëriñ bi maanaam nga xëy même bu dul bàkkaar yi sax xoolal nga xëy rek am junni tuyaaba déjà yow teg ne te bu doon téeméeri junni dag ci sonn moom loolu xam naa ko moom te lii moo gën téeméeri junni xam nga lu tax ma wax la ko téeméeri junni xëy na adduna la yem waaye gis nga bu la yàlla jégale sa bàkkaar yàlla dalay ubbil buntu wërsëgi adduna yëpp maanaam bu la yàlla xasee ba baal rek dalay ubbil buntu xéewal yëpp loo bëgg mu yomb loolu moo gën te ba pare boo demee yomal xam dem àjjana wala boo baree tuyaaba yàlla da lay bëgg ba noppi wax malaaka yëpp bëgg leen sama jàmm bi ndax bëgg naa ko loolu neex na di sëriñ bi bu ñu ko sàggane dégg nga kon man lii laa xam di la ko wax incha allahu taala xaw ma nag nu ñuy def ba am téeméeri junni par jour moom waaye xam naa nu ñuy def ba am junni tuyaaba par jour wax naa la ko nag nañ ci góorgóorlu dégg nga
kon yàlla nañu yàlla boole dimbale te yàlla yombalal ñu defal ñu tawfiq yàlla yokk suñu tiyaaba te jégal ñu suñuy bakkaar wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu